jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. Changement bi dafa war a am. Est-ce que vous pouvez constater dans un pays normal Macky Sall ñëw def benn fast track bind amnistie nu mu gën a gaawee dugal ko biir assemblée nationale amnistie ay crime am amnistie ay événement mais bu suñ jonn yàlla depuis mercredi ba tey le dimanche ñi mu amnistie feeyeeg lépp mais Sonko lan moo ko téye léegi ci kaso bi laaj leen ma Diomaye Faye lan moo ko téye ci kaso bi lan normalement suba bu ko génnewul mais le peuple doit être debout normalement le peuple doit manifester demain ñoom ñëpp lañu war a génne parce que mercredi la def fast track am amnistie dugal na ko voté lu na ko nax waa PDS dugal leen ci biir def lu muy def te ba léegi Karim Wade seen intérêt rek la yitaloon moo tax yàlla toroxal leen Karim Wade rek lañ gisoon ba dem ànd ak Macky Sall ci amnistie bi Macky Sall tëgg leen wëndeel ñoo ñàkk les traîtres qui trahissent lépp lu ñu subir mérité nañ ko ils ont trahi le peuple tey jii ndax seen benn morceau boo xam tekkiwul dara buñ ko tàppal la daw na boobu ba léegi mais tey mi ngi noonu ñoom ñooy subir mais quand même peuple boo xam ni da nga leen jaay doole def fast track dugal ko assemblée nationale voté ko dama ne suba lundi bu Sonko génnul ak Diomaye ak yeneen prisonniers politiques yi mais dama ne Sénégal daf ñu war a soulèvement populaire on ko ne nag kon amnistie bi yow yaa ko moom quoi nga xam yow da ngaa amnistier sa bopp kese crime yi nga def mais ñi nga xam ne yaa nga leen dugal ci kaso da nga leen war a génne et loolu mooy dëgg sénégalais à partir de demain même demain ñoom ñëpp war nañ jot parti politique yëpp demain war nañ jot lii mooy fichier électoral bi war nañ ko jot fichier électoral bi war nañ ko jot parce que demain day des 10 jours ñu ne constitution bi def ne 15 à 10 jours fichier électoral bi parti politique yi yëpp war nañ cee jot ne mi ngi nii cartographie bi ñoom tam war nañ cee jot ne mi ngi nii loolu bu amul suba dëkk bi yëpp war nañ génn manifester wu parce que loolu moom mooy ay règles primaires u élection benn nit tee fichier électoral bi boobu ba léegi joxu ko kenn cartographie bi kenn yoru ko ci mais sénégalais war nañ mun à partir de demain génn gis nga ay waxul loi moom man bëgguma di ko wax Sénégal amul loi banditisme d'état la am ay après amnistie bi 8 jours amnistie bu ñu ko defee am na ñu génne pourtant Sonko mënoon dafa dugg kon Sonko rek moo war a subir loi Sonko rek moo war a subir règlement moom mooy xanaa mooy kumba amul ndey avant amnistie bi ba amnistie bi génn ñaata ñoo fi génn xanaa Sonko rek mooy kumba amul ndey moom rek la loi di dal moom la loi di dal ñu ne ko génne nañ le fichier électoral moom la loi bi di dal ñu ne ko xaar ñu dugalaat la moom la loi bi di dal ñu ne amul temps en attendant moom la loi bi lépp moom Sonko mooy kumba amul ndey moom rek mooy subir loi moom rek mooy daj diisaayu loi moom rek ñeneen ñëpp ñoom amuñu problème quoi mais moom comme kumba amul ndey ci réew mi donc moom dafa war a xaar 8 jours quoi bu dee Karim Wade moom xaar 8 jours dañoo ne jëkk amnistie génn ko mu yóbbu ko ca naar ya bu dee Khalifa Sall moom amul problème dañ ko amnistie génn ko le même jour bu dee Sonko waaw dañoo amnistie mais dafa war a xaar 8 jours quoi Sonko daa mooy kumba amul ndey moom lépp moom la war a dal il faut mu xaar 8 jours moom ak Diomaye ay nitam dem ci ab télé
ñu ne leen duñ leen ñu teg ñu enregistré ne duñ leen teg mais loolu yëpp amul problème waxoon naa ko ne leen bu leen bàyyi seen force internet bi la bu leen bàyyi seen force RTS 3 minutes la RTS tojul fenn kenn seetaanatu ko man sama bët yi bu mu gëjee xool RTS kenn xamul kañ la depuis ay xale leen yoonu daara jee boobu laa gëjee xool RTS intéressé wul rien tous les soirs ça n'intéresse personne 3 minutes mënoo cee wax dara ñoom bu ñu jommee lañuy dindi connexion bi kon kay force bi connexion bi la saa yu ñu leen dominer connexion bi la ñuy tëbal saa yu ñu defee mobilisation ñoom dañuy tëbal connexion bi wala ñu commencé koo saboter sànni fa seeni affaire ñu yàq réseau bi donc force bi connexion la da ngay xam sa force connexion bi moo siiwal xeex bi connexion internet bi moo yóbbu xeex bi partout dans le monde du RTS tubaab bi xamuñu RTS seetaanuñu RTS yeneen réew yi seetaanuñu RTS tojuñu fenn mais sama live yi ñuy def mi ngi ci Facebook bi mi ngi ci YouTube bi mi ngi partout donc fii la ñuy jafandu lii moom mooy ndam li fii ci réseaux sociaux yi mooy force bi France yi ngeen fay gis xeex yi ngeen fay gis yëpp ci réseaux sociaux yi ngeen koy seetaane donc réseaux sociaux yi mooy xeex bi tey jii ñëpp gis nañ mobilisation coalition Diomaye mais pourtant RTS tegu ko donc loolu mooy force bi bu leen ko bàyyi vraiment RTS sax perte temps la RTS dem fa perte temps la 3 minutes mënoo cee wax dara mënoo cee développer tous te RTS gars yi seetaanatuñ ko intéressant wul télé privé bu ñëwee ba léegi RTS daa suulu tekkiwul dara dafa jarul sax njëkkantee ka waaxu wala xaw ma lan importance bu ñu bugg a may RTS te amu ko mooy télé bu gën a torox ci télé yi mooy télé bu gën a torox ci télé yi donc ñun lu ñu intéressé mooy ñu sécuriser vote bi ci weeru koor la kenn du añi kenn du ñogonali boo leen xasee ba xëdd julli fajar amul tëdd nalaw ñépp jóg bu ñu jógee waajal suñu bopp dem ci bureau de vote yi occupé bureau de vote yi gars yi voté rang voté ñëpp voté mais nañ privilégié jigéen yi parce que jigéen yi dañuy dem souvent ak seen i jëkkër yeeg seen i affaires yooyu noonu ak protocole yooyu dañuy dem waajal ndogu te ñoom ñoo koy togg donc ñu privilégié jigéen yi ñu voté pour mun a avant 17h ñoom ñëpp pare ñun góor yi nag dañuy toog veillé ndogu yi dañ koy fas yéene def ci bureau de vote yi incha allah ndogu yomb na café touba meew beurre chocolat ay miche de pain ci école yëpp gaa yëpp ndogu ñëpp ndogu ñu toog veillé kenn du dem naan da ngay ndogu ji ndogu yi ci biir école yi lañ koy yóbbu incha allah dinañ def ay saaku mburu def ay mbana ci buntu école bu ne ñu teg fa mbana café gu fees dell baafaal yi defar café Touba bu saf ñu jënd ay paquetu tàndarma et cetera gars yi dinañ ndogu ci jàmm dinañ lekk tàndarma di ngeen naan café Touba meew ku bëgg meew ak yaa xam dute lépp nañ ko defar di ngeen lekk ay mburu nañ ci def sandwich nañ ci def chocolat nañ ci def beurre nañ ci def ay nen dinañ ci def thon et cetera donc kenn du dem tant que bureau ya toju ba ñu calculer lépp compter kenn du bouger donc noonu lañ ko décider te dinañ vérifier vote bi benn étranger du voter képp ku ñu ràññee xàmmee la doo ñu romb ci benn bureau de vote naan dugg da ngay voter benn étranger du fi voter nooy leer donc demuñu fenn bu ñu xasee ba yeewu ndogu ci école yi lañ koy defee ci école yi bu soobee yàlla lañ koy defee lépp dina fa am croissant croquette ak chocolat beurre et tout on va sécuriser les bureaux de vote
lum leen jaral rek jaral lañ ko parce que kenn du confisquer suñu victoire kenn du sàcc suñu victoire premier tour dañ leen duma ba daan leen toog seen kaw diaspora bi moom kenn waxantu woo ñun amuñu problème boobu diaspora bi diaspora moom mënul nekk ay bourrage d'urne ay transfert d'électeurs ay voteloo des étrangers non ñun amuñu problème boobu bu ko day leer incha allah dinañ waajal lépp dinañ teg lépp ci yoon bu soobee yàlla nit yi dugg voté ci fulla ak fayda